lay safari jël nañ ci lumière ne ko diplôme yombul mooy permis boobu lu ko laan tax a jot fa nga naan sonn ñu toj sa xol bi ba nga xam ne client bu ne boo ko yebee lu mën ta wax nga mën ta muñ ne ko kaala du njëkk si doq si ndigg lay njëkk ne ko chauffeur yi dem bi fañ mënoon a tax bi mën a yar booba garage bi mooy yar mbaa daara ji mbaa lël gi waaye ji nga ñii may wax chauffeur yi bu Tabaski daa waaye jot nuñ koy waajalee ñoom ñooy mujjaay ñëw na xam nga ñooy yóbbu client yi ana diw de julli seeguñ parce que bu patron bi julli saa na xanda yow ngeen bokk dëkk bi nag bu ko defee nag ñaari minutes yi na nga xanda say xarit dem sa oto ba su ko defee hubbi na dugg yàlla na bul mën a dawal nag ndeysaan bu dee classe baaw ma xam nga fañ mën a wane dem sa teen ba raxas oto bi dikkaat nag bu ko defee ne bu ñëwee dox fa ñuy bondé di diir mel ni fa ñee na xacc duñ gaaw a solo ne apprendre dafa mën a wane du gaaw a solo de waa ngi musal benn solo na asin jiinam su ko defee ne bàyyi ba xarit bi solo ne mu doog a dóor bëgges ma am su ko defee kay kon apprendre bi lu mu sant yow wallahi bu la waxee xaay bu nu ko dee saraxas mi la ko dajalee di wala dafa mu ñëwee móodu laa doon faa mel ni faa yore millions yu bëree bëri gën a moroñ ñu fañ koo ñeena moroñ yàlla bu mu dawal oto bi ak duut gis nga bu ñëwaan Tabaski ñetti fan yéen lay fay neex bu dee nga toog da waxtaane waaye garage bi wala nga toog da waxtaane say xarit nag si garan place bi boobu oto fañ ko bëggoon boobu métier fañ ko bëggoon oto bi du tàkk oto bi du def dara sabaroon lool si mu affaire bi billahi ku bëgg ak fa ngaa ñeme kaan nit loo bëggee dara fa nga nangoo sonn démbi réew acca Babou Mbaye joxal ma ko chauffeur groupe jàmm teg ci yëpp Mbaye di combaan joxal ma ko groupe chauffeur Manola bi mboolem kii chauffeur si démbi réew mi yaa ko moom jëlal xam nga ne booba chauffeur yi duñ naan yàgg ñett fan rek ñu dellu départ teg ko bu fekkee ne ki nga xam ne chauffeur taxi la ne moom bu ñëwee mën na faa yàgg moom apprenti bi ndax bu ñëwaat na fay ruujaale mbaa mu bay ñëw na wat goo xam ne lay indi def si ay rëdd bu jigéen a jaaru kii daal di xew acier jaaru acier xam ne fa ngaa yàgg ne fa ngaa bënn sa noppi daal di taf bii nag diw mi nu fàq maa ne doomi kii gi moo ne gis nga yow lu mu def yow xay nopp ba de la bënn bu ko sa maam na la xay yow yaa bënn maam bënn ma ko di foo ko bëtt kañ yaa mën a dem Balla Mbaye kenn ma di yaase nang laa nuyu ak sa nijaay ñëpp nuyu naa leen boobu nag calfe ngaa jënd calfe doon na nga def si poste di calfe doon de calfe gi ñetti téeméer moo si nekk waaye calfe ngaa yore jël seen gi na daf ko si na muy yore moo da ko wëg man boo xam ne daanaka noppi naqat rek la laa juróom waaye noos nga ko daan defee nag déem acca yéen a ngi ci émission mag bi ci démbi réew mi Zindéo di tey yemoog dibéer ñaari fan ci weeru juin atu 2024 mboolem fu waaye nekk fekk nañ dafa wax la asalaamaaleykum mbég ma ànd ak bànneex la ñu àndeeg yéen ndax boo ne nit daal xaw ma nu mu koy def nu mu la dafa tax démbi réew mi yëpp a baax kii kan la sama xarit bi Omar Sène borom turki kat biraan xoroja ana alaaji Mamad borom Amérique sama nijaay Baba Gaye maa ngi koy nuyu di ko siyaare sa Amérique Layen ba Argentine Mouhamed Diaw Ablaye Ñang boo dem ku ñu bàyyi xel te nekk ci biti réew mi fekk nañ la fa nuyu la ak ca di ci bégal chauffeur yi ne ko seen Tabaski na fa laa neex ndax fañ ko daan waajal kontaane nañ ko daan daajal kontaane
dajje na fa ñoom muñ tam marché bi nag yenn saa yi mu bëri na nekk 18 minutes ñu séddoo ñetti nit booba paatu seerul ndeysaan da ngay ñëw ba yegg seen dëkk 3500 ngay defe mbaa ñeenti téeméer waaye nag waaye ne xaay boo fa barke woon dem réew fi kala doomu njóbentaa lañ di Modou Cissé waaw Modou am nga surga wala xama ko ndeysaan mooy sama njaadige mooy sama bunt si dee mi réew mi moo baata woyof dem réew